alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudaful xasanaat summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina muhammadin bahjatil kawni wa diyaa'ihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci jaamu yàlla gu tedd gu màgg gile ñuy tuddee koor mu nekk jaamu yàlla goo xam ne yàlla rekk lañ ko mos a jaamoo ba yàlla tàllalee suufam sile tànta asamaan sile mu tiim ñu santaane ay ibaadaat muy ay jaamu yàlla yuñ koy war a jaamoo jaamu yàlla yooya yëpp mu santaane woon man ak doomu aadama ak ñeme yàllaam yóbboo na ko mu mos koo defal kudul yàlla ba mooy koor jaamu yàlla goo waxate gudul koor mbon ak nit ki ak man-manam ak bari pexeem ak man ak bokkaaleem ak nam ak yàlla ci ak texe dem yóbboo na ko mu jël mbubb moom a jéem koo solal kudul yàlla waaye mbubbam koor moom yàlla rekk lañ ko mos a solal moom rekk la jot moom kenn dong tamit moo ko mën a santaane ami client waaye koo fi waxati lu mu bari pexe mu santaane koor parce que lu jege 2 milliards ci ay nit bay lekk bay naan fi jant bi fajar xaree ba jant sox du benn fan du ñaar du ñett du ñeent lu dul 26 mbaa muy fanweer di ayaamam maaduda kooka yàlla dong moo ko man ku dul yàlla bu ko santaane woon gaa yi tëju bu doonte dañ laa ragal lekk di naan te ne koor gee tàng waaye nag yàlla man koo santaane nga tëju ci sa saal bile sa frigidaire bi xéewal ya nekk ca sedd guy tabaarakallaahu nga mën a lekk mën a taxaw ci digg penc mi ne koor gee tàng tey te kenn du ko weddi ànd ak loolu lépp nga woor kon koor yàlla miñ ko defal moom kenn dong moo ko mën a santaane ngi defalee ko ku dul moom bu ko santaane woon doo am client jaamu yàlla yi goo waxati gudul xoor man ak nit ki ak mbonam mos na ko yóbboo mu jéem koo defal ku dul yàlla tànnal jaamu yàlla gii ñuy tuddee tabaarakallaahu tudd baatu seede bi nga xam ne mooy tax nga dugg ci diine lislaam li muy màgg nit ki ak mbonam mos na koo yóbboo mu jéem koo defal ku dul yàlla moo tax yow jullit bi di ma déglu bu sa xol bi feesee tepp ci bëgg yàlla ak wéetal ko ba tax nga taxaw seede ne benn buur amul bu dul yàlla yàlla dong lañ war a jaamu ga jariñ ñàkk jaamu ga di lor am na ab xéeféer bu dend ak yow gannaaw yow jullit bi ba nga ne ashhadu an laa ilaha illa allaahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi moom mu taxaw wax ne ashhadu anna al uzza ilahun wala mu ne ashhadu anna uzza ilahun wa anna laata ilahun wa anna hubal ilahun te mënoo ca dara lu dul dafa lay naqari waaye tuus nga ca mënut
kon yow sa xol bi bu feesee yow jullit bi ba nga seede kenn ak yàlla ka ak wéetaayam ba am na ab xéeféer boo xam ne bokkaale fees na xolam ba mu seede tabaarakallaahu ak yàlla ku dul yàlla, wala nga taxaw ne maa ngi seede ne benn buur amul bu dul yàlla maa ko seede, xam ko xolam bi fees tepp ci weddi yàlla ak bokkaale ko mu taxaw ne la jant bi yàlla la ba tax mu koy sujjootal ka jaamoo ka la ca xaju, kon loolan loo ca man. kon dama bëgg a wax ne mbubbam shahadatu mbubb la moom yàlla dong la jot, waaye xam na ñu ko doon jéem a nattal jant bi, xam na ñu ko jéem a nattal malaaka yi, xam na ñu ko jéem a nattal ndox mi, xam na ñu ko jéem a nattal ay nag, am na ñu ko jéem a nattal maanaam aw weer, am na ñu ko jéem a nattal ay xiram, am na ñu ko jéem a nattal ay doj ak ay montagne, ndax am na ñoo xam ne lu am puissance rek ñu jaamu ko. am na sax ñu ko jéem a nattal seen moromam nit ba kooka taxaw ne wa ana rabbukumul a'la ak ma alimtu min ilaahi ghayri, kon booba moom leer na. ñaareel bi tamit boo jëlee julli mi nga xam ne mooy ñaareeli ponk ci lislaam, li muy foor mbubb la moo xam ne yàlla rek la jot, moom dong lañ ko war a nattal, waaye texe dégg nit keeg mborom gi yóbboo na ko mu jël mbubb mooma di mbubbam julli di ko jéem a defal kudul yàlla, ndax am na ñuy jullil jant bi, am ñuy jullil weer wi, am ñuy jullil xërëm yi, am ñuy jullil ay montagne ak doj, am ñuy jullil ay nag, ba yàlla ne laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi allati xalaqahunna in kuntumu iyaahu taabuduuna. kon mbubbam julli yàlla dong la jot, waaye am na ñu ko jéem a nattal ku dul yàlla. naka noonu tamit boo jëlee asaka mbubb la moo xam ne yàlla rek la jot, moom rek lañ ko war a nattal, te mooy génn kenn ki sa ñaar fukki xeeti alal yi la yàlla jox nga jox ko kenn ci ñaar fukki juróom-ñaari xeet yi alquran tudd ci innama sadaqaatu lil fuqaraa'i. kon mbubb moom bam jotee yàlla moom kenn kese, am nañu yëkkati asaka di ko jox géej gi muy gàtt yooyu ñuy tuural, am nañu yëkkati asaka di ko jox jant bi di ko rendil jant, am nañu koy rendil weer, am nañu koy rendil ay xiram, mbaa ñu ko koy xeewal ci diggante bahiraak saayiba toog wasiila toog ya ca xaju ca wàllu woowa. kon asaka mbubb la moo xam ne yàlla la jot, waaye xam nañu ko jéem a jox ku dul yàlla. naka noonu tamit boo jëlee li ñuy tuddee xaj màkka te mooy xarmal baagante diggante safa ak marwa nga wër ko, baagante diggante maanaam safa ak marwa wër kaaba ga, nga jàllal bi ko taxaw Arafa ga ca aju, mbubb la moo xam ne yàlla rek la jot, waaye xam nañu ko jéem a solal ku dul yàlla. ba gis nga yéeféer yi daa nañ def lu ëpp 300 yàlla ak juróom-benn fukk ca kaaba ga di ko wër, jël tamit safa ak marwa fii ñu teg fa xiram gu ñu tuddee isaaf gi tudd naailatu ñu koy baagante ba yàlla farataalee xaj ne nañ dox safa ak marwa, jullit ñi sax dañoo siboon dox ga ngir la fa xiram ya nekk, ba yàlla ne maanaam fa man xajjal bayta aw i'tamara fala junaaha alayhi an yatawafa bihima. kon mbubu moom yàlla la jot, waaye xam nañu ko jéem a nattal ku dul yàlla. yi ci des demeet, waaye koor lan la nga ne bàyyi naa lekk bàyyi naan fi fajar xaree ba jant sox koo koy defal nga ne xiram ba àdduna sosoo ba léegi mosta am te du xam mukk, wala bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee koo koy defal nga ne jant ba àdduna sosoo ba léegi mosta am te du xam mukk. naka noonu tamit bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee koo koy defal sama moromam nit, wala koo koy defal nga ne malaaka, koo koy defal nga ne nangam ba àdduna sosoo ba léegi mosta am te du xam mukk. kon koor yàlla rek moo ko mën a santaane am client yu day ni yim am, xat mu jot muy gën di dolleeku te ña koy def sawar ca lool, kooku yàlla rek ko mën a santaane am tabaarakallaahu lim bu day ni bi mu am, ku ko santaane woon ku dul yàlla kenn du la ca topp.
bu la nit ña ragalee tamit danañ nëbbu di lekk mbaa ñiy nëbbu di naan mbaa ñiy nëbbu wuy sëy boo waxee ñu ne la koor gee tàng waaye yàlla moom sant la ko nga def ko kon nga xam ne koor yàlla rek lañ ko war a defal. ñaareel bi koor jaamu yàlla la goo xam ne amul ngistal jaamu yàlla goo waxati gudul koor nit ki mën na koo def fekk defut ko waaye koor moom kenn mooy jaamu yàlla gi nga xam ne ku ko def moom nga def. nit ki mën naa julli fekk julli wut nit ki mën naa joxe asaka fekk joxe wut ko nit ki mën naa xaji màkka fekk xajut màkka xatta nit ki mën naa tudd baatu seede bi fekk tuddul baatu seede bi day ngistal rek. moo tax yooyu yëpp yàlla nga say dànkaafu nit ña bari na koy xaj fekk yàlla taxut moo tax yàlla ne xaj leen tama tax maanaam wa atimul xajja wal umrata lillaahi ay laa li riyaa'i matal leen xaj ak umra te man yàlla dong ma tax bu fi kenn xajit te fekk taxuma. léegi nag nit dana xaji ngir yokk aw tur wala xaji ngir yokk daraja wala ngir xaji ngir nangam ak nangam bëgg nettali mel ni kuy touriste rek foo ko fekk nag ma ngay caméra boppam di dugal ci WhatsApp yi fu mu toll naan maa ngi te nangam maa ngi leen di ñaanal di tiitaru di woote fenn fu nekk di yónnee ñaareel baag aawo ba yooyu yëpp ngistal rek mu ci ëpp doole waaye kuy xaj ngir yàlla la nga fa neexee jërul nga koy nettali bàyyee ko yàlla rek. bari na tamit kuy julli fekk day ngistal rek soo ko jiitalee mu guddal rafetal su jullee moom kenn ñaawal ko moo tax yàlla di wax ne wa izaa qaamoo ila salaati qaamoo kusaala lu tax mun a yuraa'uuna naasa kon loola am na ca naka noonu tamit bëri na koo xamee ne nii ma ngay joxe alalam ci asaka teqale ko ku ne mu jox ñu koy sant asaka jaa bëri am naa ci ñeenti junne kii ne am naa ca fanweeri junne di ko sant di ko gërëm fekk ngistal rek a tax. moo tax yàlla ne bu leen joxe alal te fekk ngistal tax yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa kallazi yunfiqu maalahu riyaa naas waaye mu ne tamit bëri na kuy tudd yàlla fekk ngistal a tax yuraa'uuna naasa fekk wala yadkuruuna llaaha illaa qaliilan waaye alquran ba alquran jeex doo fekk fenn yàlla ne xoor leen tama tax ndax yëg na ne ku xoor rek yàlla tax. nit ki mën naa julli fekk yàlla taxut joxe asaka yàlla taxut xaj màkka yàlla taxut jokk bokk yàlla taxut jàng alquran yàlla taxut dem gàmm wala ci yeneen yàlla taxut waaye ku xoor nga ndax bu la ca ngistal naree fekk nga dugg ca restaurant ya mbaa nga jënd sa lekk dugg sa néeg tëju lekk ba suur taxaw ne koor gee tàng ku ca man dara kon ku xoor nga yeneen yi ci des nag def ko taxut nga def ko kon loolu njariñ la ci njariñal koor yi. waaye koor bokk na ca njariñ ya dafay yéegee nit ki jëlee ko ci matière yóbbu ko ci leer koor ci lay nit ki yéegee bàyyee ko ci matière ab lekk naan sëy dem di dundi ay leer di ko consommer ci koor ci lay nit ki yéegee bàyyee ko ci bashariyatu ak turabiya ak tiiniya ilal malaa'ikiya génnee ko ci mbindeefam suuf ak ban dem nag yore jikkooy malaaka te ku woor yore nga jikkooy malaaka man ngaa dem sa waxatuma ba passé jikkooy malaaka yore jikkooy yàlla ki xoor fa yore jikkooy yàlla bokkul ci ay jikkoom lekk ak naan ak jotee yow nag boo bàyyee lekk bàyyi naan bàyyi jotee te dañ la koo mooñaale yaa ngay jikkoo jikkoo yàlla nag ne ku jikkoo sama jikko maa lay fay kullu amali ibni aadama la ila sawm fa innahu lii wa ana ajisi bi kon loolu bokk na ci li tax yàlla wax loola bokk na ci tamit li tax yàlla wax ne koor maa koy fay ndax ki ko def fa jikkoo sama jikko waaye tamit ki tax may fay koor bu ma ko fayit borom perte lu tax borom di perte malaaka yi ñu yàlla booleeg ñiy bind jëf yi ñaari jëf lañ mën a bind jëf yi wax ñi dégg ko bind wala jëf yi nga xam ne dafa manifesté wu ci rukkoo ak sujjóot ak jokki bokk ak du mel noona waaye nag koor moom dafa nekk jëf ju manifesté wul waxoo ko ba malaaka mën koo dégg di ko bind ci kiraaman kaatibiina su ko defee tamit ñoom jëfoo lu tax ñi gis ko
moom jaamu yàlla ak baatin la ci biir xol la ne yàlla mi ngi ko defal dong mooy ki ko yëg moo tax kon bu ko yàlla fayut nga perte moo tax yàlla ne yeneen jëfi doomu aadama yëpp doomu aadamaa ko moom malaaka yee koy bind di ko ma mbool leen ñi fay waaye koor man yàlla maa koy fay ndax su ma ko fayut ñii duñ ko xam ba koy mën a bind waaye tamit koor jëfi doomu aadama yëpp doomu aadamaa ko moom ba mooy koor déggee nañ ca tamit ne koor jaamu yàlla yi des wax naa la ko mos nañ koo jaamoo yàlla kon boo jullee mos nañoo jullil ko dul yàlla nga joxe asaka mos nañ ko defal ko dul yàlla kon nag yooyu yëpp ñi defal ko dul yàlla te man yàlla ma moom ko yaa ko moom li muy tekki bu yowmal qiyaamee boo taxawee sama kanam ci say jëf damay seet bala ma la réglé ñi nga xameel xaq ñii saaga ñii jëw ñii xaste ñi nga trian leen ma jël la nga moom nga sañ a fayee ma jël la nga moom muy sa julli ya sa joxe asaka ya sa haj màkka ya sa jokk bokk ya yooya yëpp moom nga moom ma fayee ko bu yooya jeexee te jeexul bañ sës ci yoolu koor man may wax ne koor maa ko moom wa ana ajisi bi maa lay fayal sama magasin yiw yi waaye yoolab koor duñ ko jël di ko fayee kenn moo tax maam Khalifa ne hadis la bu naqaree firi ne tafsiruhu bi anna ajra saa'imi yabqa fala yuqasu fil mafalimi lii ma ngi ca maanaam joosu tulaai bil murhafatil qutaai ila ibni yaaba aqi tanattu'i noonu la ko góor ak yàlla gu tedd ga firee maam Khalifa Niass kon hadis la bu naqaree dégg de hadis bi dégg ga yaatu na koor yàllaa ko mën a fay ndax moo ko xam malaaka yi mënuñ koo fay ndax xamuñ ko duut loo wax bañ dégg ko mën koo bind duut loo jëf bañ gis ko mën koo bind te kii bind ñaar la mën a bind lim dégg ak lim gis waaye lii nag moom yëg-yëg la boo xamee ne nii yàlla rek moo ko mën a xam waaye koor ku ko def ngaa héegee bàyyi ko ci basariyatu at turabiya jëm ci malaikiya wala nga jëm ci arrabbaniya looloo waral tamit yàlla ne comme yow yaa may niru samay melo di meloo samay melo di jikkoo samay jikko wallahi tay ma wan la sama jikko maa lay fay naka noonu yeneen yi si des yëpp mos nañ koo jaamoo ko dul yàlla kon yooya nga moom yooya ngay fayee waaye nag yii man lañ ko mos a jaamoo buñ fayee ba hegg ca maay ubbi sama magasin yiw yi fayal la mais koor duma ko fayee kenn su ko defee kon ci sa koor googu ngay héegee ci sa kaw bànneex yi ak bàyyi bànneex yi ak lekk yi bàyyi soxna yi te mu daganoon la te dara terewut la ko ludul muraqabatu gi dox sa digganteeg sa borom moo tax kon koor dëgg-dëgg tedd na tedd gu màgg moo tax yàlla jël idaafatu tashrif moomale ko boppal ne fa innahu lii man mi maa ko moom kon nag koor a ngoog foor na màgg na nañ ko bàyyi xel tabaarakallaahu di ko jaamoo yàlla bu baax boo demee ca benn téere bu ñuy tuddee itxaafu saadatil muttaqiin sarxa bu mag la boo xamee na ni dafay sarxa téere imaamu Ghazali ba Ihya wa ulumi diini wax na ca ay asraar yu kawe ci koor yal na yàlla yokk leer ak suñu waajur wu tedd wa Sëriñ Maodo Touré moo ñu doon baaxee téere yooya moom boo demee ci téere bi dafay wax ne yonentoo wax ne genn wàll gëm yàlla mooy muñ mooy genn wàll gëm yàlla muñ mooma nag boo ko doon xaaj koor mooy ñeenteelu xaaj ba kon koor mooy rubuul imaan gëm yàlla boo ko defoon ñeenti xaaj benn xaaj ba mooy maanaam mooy koor moo tax yàlla di wax toujours ne na ngeen dimbandikoo wastaino bi sabri was salaati bi sabri jooja koor la ca namu ndax muñ ku mënta muñ doo mën a xoor yàlla dafa boole ñaari jaamu yàlla ak saahir ak gu baatin jaamu yàlla ak saahir yëpp julee ci ëpp doole moo feeñ waaye jaamu yàlla ak baatin yëpp koor a ci ëpp doole moo tax mu ne dimbandikoo leen seen mbir yi ci ñaar yi wastaino bi sabri was salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin kon loolu bokk na ci maanaam asraaru saw bi waaye koorangoog ak fooraay ga koorangoog tabaarakallaahu ak màgg ga
te boo xooree muñ nga ku muñ nag yàlla nee na xeres naa yowmal qiyaam ma dajeeg moom di ko peeseel naan ko lii nga xam ci poids déedéet dama koy sotti yiw ba mu doyal te li ko waraloon yonantu yàlla ne ma man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa mu ne yow yàlla dolli ñu fukk rek dolli ñu yàlla ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillaahi ka masali habbatin nabata sab'a sanaabila juróom-ñaar téeméer mu ne dolli ñu yàlla ne man zal lazii yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifuhu adaa'afan kasiiran mu ne yow yàlla dolli ñu yàlla ne innamaa yuwaffa saabiruun ajrahum bi gayri xisaabin yonent bi kontaan muñ xam ne fii la ndollal mën a xem sotti la yiw ba nga ne doyal naa mu ne laggal nga dem aljana yàlla nañu ko yàlla wax. kon koora ngoog mu nekk jaamu yàlla goo xam ne saytaane li muy mën a yàq amul ca cër ndax saytaane bunt ba mu doon jaar mën a yàqal nit ki mooy bunta biir lekk ak naan ak sëy yow bi nga wooree bunt yooyu yëpp tëju na moo tax yonent bi ne dañuy jéng seytaane xam nga ne koo xamee ne ni sab noon la nga jàkkaarloog moom bunta yam doon jaar pour mën laa gañe waaye bu fekkee mu tëju dafa mel dañ koo jéng kuñ jéng nag di sab noon neex naa duma moo tax kay ku defati ya ngay defati gannaaw bi nga wooree waxal leneen waaye bu ko jiñati seytaane moom ba koor gi jotee nga woor yow jullit bi rek la ko yàlla jéng ba amatul benn force fu muy mën a jaaree ci man laa yàqal yàlla jël koor timit boo ko jëlee ci borom xam-xam yi sa xet ak gémmañ nga la ñuy niraleeg deretu suhadaawu yi koo xamee ne dafa doon xare yonent bi nee na dañu jam ko deret jay sotteeku ak yéreem ya suulaale leen ko melow deret la waaye bu yowmal qiyaamee dafay yore xet ak misk waaye tamit mu ne koor ba digg ba ca sa gémmañ gi xeeñ lay wane xet ak gémmañ la waaye bu ëllëgee mooy gën a neex xet ak misk fa yàlla moo tax mu ne wala si nafsi bi yadihi la xaluufu fami saayimi atyabu inda llaahi min riihil misk kon nga xam ne kon dëgg sa xet ak gémmañ gi buñ koy peeseek deretu misk ma kon nga xam ne xam na doole nga xam ne kon xam na doole de nañ ci bàyyi xel kon xam na tabaarakallaahu ci buntu yi buntu boo xam ne ci aljana ña doon woor dong ñoo cay dugg ku wóorutoon doo dugg ca boobale buntu soo bëggee dugg ca buntu ba rek del woor buntu muy baabu rayaan ña doon woor ñoo cay dugg kon nag tax na ñu mën a woor pour ñu dugg fa te xam nga banque boo dem xam na porte yoo xam ne ñi am carte fa la ñuy jaar de autoroute bile ñi am carte du ñu raa de bu àllaaxira tamit ñi doon woor du ñu raa de dañuy ñëw rek jàll ki yoor xam na ñaari mbégte gi mooy bu demee ba dog la ko yàlla santoon def na ko beneen bi mooy bu demee ba dajeeg boromam li saayimi farxataani farxatun inda iftaarihi wa farxatun inda liqaa'i rabbihi yonent bi ne li kulli shay'in baabun wa baabul ibadati as-sawmu mu ne loo gis xam na buntab jaamu yàlla sa dëgg-dëgg mooy koor mu ne nelawi ku xoor ak jaamu yàlla nawmu saayimi ibadatun abi hurayra ne bu boobaa koor dugg see yàlla dafay xubbilu buntu aljanna yi tëj lu buntu safara yi jëng seytaane yàlla xoote ne yow mi sàkku xiw jegesil sa promotion taxaw na yow mi sàkku xay gàttañlul sa promotion tëj na alquran ne kullu washrabu hanian bima aslaftum fil ayaamil xaaliya bu yowmal qiyaama bu ñu yàlla teral dafay woon lekk leen naan leen yéen a bàyyi woon lekk ca fan ya passé woon ak naan ngir ak man tey ngeen bànneexu ci lile kon nag dëgg koor am na doole bu ëllëgee ku koy def bul ko yàlla fayee dana ko wax ne ko fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurati ayunin jasaan bi ma kaanu yaamaluuna kon yépp dafay dugg ci ngëneeli koor tabaarakallaahu tamit ak màggaay ga ak promotion yu rëy ñu ci yàlla defal nga xam ne benn farata boo ca def ñi fulal la ko benn sunna boo ca def ñi fay la ko payoor ak farata su ko defee
say nelaw lépp di jaamu yàlla sa yëngatu lépp nekk di aw xiiw benn pertement tamit tabaarakallaahu amul ci koor moom daal léppam aw xiiw la. kon nag nañ ci taxaw koor moomu nag ci koor ak farata gii ma waxoon la boo ko seetee ci alquran juróom benn aaya moo ci wàcc yoo xam ne yàlla wax na ko ci koor te mooy koor ak farata gi muy baatab koor ak boppam nag fukki aaya ak ñett moo ci xam ci baat ba waaye aaya yi nga xam ne wax na ci koor ak fa moom juróom-ñaari aaya moo ci xam ci koor ak farata gi nga xam ne tey mooy suñu darsu bi boo jëlee hadis yi yonent bi wax yëpp juróom benn fukki hadis la ak juróom-ñeent boo jëlee asaar yi ci ulama yi wax yëpp juróom-ñaari asar la. gis nañ ne koor moo gaaw ci yar bakkan bi ko yàlla bindee da koo laaj ne ko yow yaay kan ak man maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man yonent bi ne yàlla ne dugal leen ko ci xuuru xiif mu dugg ca lu mat ñetti fan yàlla génneelu ko laaj ko ne ko yaay kan ak man maay kan mu ne ko anta rabbun jalil wa ana abdun xaqiir yow yaay borom bu tedd bu màgg bi man mii maay sa jàmb bu xeebu bu doxadi bi kon bakkan li ko mën a régler rek mooy xiif moo tax jamono ji bu koor gi xasee jot dootoo déggati ñi doon lakkale yëpp ne mekk waaye ñoo xam ne buñ xëyee lakkalu ci dibi yi xendoo lakkale waaye ku xëyul lakkalu moom dootoo lakkalati kenn ñëpp dañuy nekk rek ñe temm koor nag ñetti façon la Ruuxul Bayaan mu ne dafa am sawmul umum xoor gu ñëpp bokk ak sawmul xusuus ak sawmu xusuusil xusuus sawmul umum mooy koor gi ñëpp bokk mooy koor goo xam ne bay lekk bay naan bay jotee rek ko sawmul xusuus nag mooy fekk sa bët yi le ak sa làmmeñ yi le ak sa loxo yi le ak sa tànk yi le ak sa nopp yi ak sa bët yi ak sa mbooleem cër yi ci lépp luy biji bàkkaar sawmul xusuus nag mooy sawmu xusuusil xusuus mooy sa xol bi yow nga wooral lu dul yàlla mënu cee tàbbi mënoo koo xelaat kon koor loolu la ndax boo bëggee xam koor gu wér da ngay fexe ba kooral sa cër yépp ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog am ku ñëw ne ko ñaari jigéen a nga fële dañoo woor xiif ak mar mi ngi leen di bëgg a rey yonent bi xoolu leen ñi ñëw kenn ku ne ci ñoom ñaar mu jox ko ab këll ne ko waccul kenn ku ne ci ñoom ñaar waccu kenn ka lam waccu fees na këll ba kenn ka lam waccu digg na këll ba mu ne ay yéen de seen koor yi leen amul benn njariñ da ngeen a woor ba pare nekk seen moromi gor yi rek di leen jëw di leen xas di yàq seen der moo tax tey lii ngeen waccu mën a génne ci seen gémmañ yi le yéen de yàlla xamul soxla ci seen koor yi ndax ku mënta bàyyi waxi fen ak waxi mbóosóor yàlla xamul ci sa soxla ci sa koor googa kon loola jar naa bàyyi xel te léegi suñu nit ñu bari suñu wooree loolaa koy yàq weer la woo bu mosaan na ñëw yonentu fay wax ne ataakum ramadan shahrun mubarakun faradallahu azza wa jalla alaykum siyaamahu tuftaxu fihi abwaabu sama wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim wa tuxallu fihi maradatu shayatin lillahi fihi laylatun xayrun min alfi shahrin man xurima xayruha faqat xurima xadis la bopp imaamu Nasaayi moo ko solo yonent bi nee na weer wu màgg ñëwal na leen wuñ teral yàlla farataal na ci bëccëg ya ngeen xoor ko waaye tamit weer la woo xam ne bëgg nañ ngeen naafila guddi ya dañuy hubbi bunti lu asamaan tëj lu bunti safara gàqlu saytaane jéng ko su ko defee tamit guddi goo xam ne moo gën junnee weer mi ngi ci guddi gi kon weeru koor weer la woo xam ne weeru promotion ci biiri promotion la weeru koor rek promotion la ci boppam xeetu yonentu yàlla Muhammad dong ñoo ko xam yeneen xeet yi ko jiitoon kenn xamutoon weeru koor ñooñu xamoon nañu weer xamoon nañu xoor waaye xamuñu woon weer xamoon nañu xoor waaye xamuñu woon weer Adama xoor la xamoon weer wu ne ñetti fan la daan xoor muy ayaamul biidi fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom ci weer wu ne
gis nga ko yonentu yàlla Ibrahima yonentu yàlla Muusa amoon na koor mooy ñeent fukki fan ya fanweeri fan ci wori ak fukki fan ci tabaski ko defee kon loolu moo doon kooram waaye ñun rekk la yàlla jagleel ñi xam weer xam koor xam nañ weer wa muy shahru ramadan allazi unzila fihi alquran xam nañ koor ga muy kutiba alaykum siyaamu kon loolu ñu rekk ñu ñoo ko xam waaye ñay nag kama kutiba alazina min qablikum xoor lañ xamoon mais xamuñu woon weer woowu nag ñi xam muy koor gi nañ koy xooree xooru gi yàlla jublu ci koor te wooy dafa bëgg xam na ci nit ñoo xam ne wallahi su weeru koor amutoon te ñuy ay jullit lañ nga ne leen ni dana xiif ba xiif ray ko mbaa mu mar ba mar ray ko mu ne du dëgg yàlla nag ne tey ma mosal leen koor ndax bu ëllëgee bu leen nit tawatatee xiif kër ga dara bàyyiwut fa ngeen ne mosoon naa ko lu métti la dimbale ko dañ maa coupé ndox nga ne mosoon naa mar lu métti la moo tax kon koor professeur la ci defar jikko yi koor professeur la tamit ci liggéey maanaam société bi moo taxoon ku mel ni Omar ibnul Xattaab dafa nekkoon koo xam ne benn bis dafa toog ba si yàgg rekk mu xiif lekkut lu yàgg bay bëgg a dee ci xiif ñi laaj ko mu ne axsha an asbaa fa unsiyal jaaya damay ragale regg ga fàtteloo ma ko xiif waaye damaa bëgg a mos xiif ndax ma mën a bokk ak ñi xamut luñ lekk seen xiif ba daloon na benn sahabi yu jamonooy sedd dafa jot xamoon na yëre yum sàngoo mu summi ko commencé karkar yi ca sedd ba di lox ñi laaj ko ne ko lii nag mu ne ñi xamut yëre yuñ sàngoo yëpp maa leen waroon a dimbale te oma doole ju ma leen dimbalee kon dama leen di dimbalee bokk ak ñoom seen coono ba moo tax ma mujj di lox nii loolu mooy yëg-yëg pire moo tax yonentu bi ne duhut jullit ki lekk ba regg dëkkandooram bi dëkk ak moom xiif te fekk moom mu xam ko looloo tax yàlla di la fa dafa koor loolu la ca jublu moo tax koor ñëpp ko daan def Daawuda daana woor bu xooree fan dog benn fan Yuusufa daana woor bu xooree fan dog benn fan ñi laaj ko ne ko lu tax ngay bëril koor te yàlla ak la jox ndàmbi suuf yëpp mu ngi sa loxo mu ne damaa bëgg a mos xiif ma man koo dimbalee ñii xiif te maa leen waroon dimbale taxuma lu ma leen dimbalee ñoom ñëpp Omar ibnu Xataab daana koor ba ci kanam dégg biiram bay xuri ngir xiif mu ne ko xarxir aw laa tuqarxir lan tazuuqa laama xatta yasbaa atfaalul muslimina mu ne ko boo xeboo yëngatu boo xeboo ñàkk a yëngatu dootoo lekkati yàpp ba te doomi jullit ñëpp a lekk ba suur moo tax ndeysaanam mu sadd waaye in jaa fi shiddatin qawmun sharaktuhum fil juuci aw tanjali anhum gawaashiha juucul xalifati wa dunya bi qabdatihi fi zuhdi mansilatun subhaana muuliha faman yubaari aba xafsin wa siiratahu aw man yuxaawilu lil faaruqi tashbiha yowma stahat zawjahu alxalwa fa qaala laha min ayna lii thamanu alxalwa fa ashriha maa saada an quutina fal muslimuuna bihi awlaa fa qawmi laytal maala radiha kasaaka axlaaquhu kaanat wa maa uhidat baadu nubuwati axlaaqun tuhaakiha lii la shaacir ba mujj way ci Omar ibn Xataab di ko tagg mu ne xiif naa ci tata xiif bokkaale koog ñu xiif ña mu ne xiif ak xila xalifatu bii di Omar te àdduna ak lépp moo ko xilif day tekkale ak dëddu mu ne kan moo mën a méngaleeg Omar ci ay jëfam yu baax ak ay jaar-jaaram ku ko mën a niroo xamu fi xoolal ba soxnaam say defar la nàkk ak naar ga mu ne ko fu may jëlee nàkk ak naar ak ñëpp te lii bu ma ko lekkee ñëpp ko war a lekk ndax maa leen jiite kon nag loola mooy rolu njiit fa war a bokk ak population ba nattu ba jafe-jafe ya naqar ya war a bokk ak ñoom tamit bànneex ya waaye warta daakaarloo bànneex ba bàyyee leen coono ya te loolu moo bari ci njiit yu gën a bari ci suñ jamono yi
kon nag koor a ngoog xam naa bu subaa ci waxtu wi boo ma toppee danaa la sofal ci koor li nga xam ne nii sosal naa la ko ci waxoon naa la tey ci darsu bi njariñal koor ne yow mi xoor daal nga jikkoo jikkooy malaaka dem nga sax ba ci kanam nga xeeb ko mujj jikkoo jikkoo yàlla yow mi koor jaamu nga jaamu yàlla goo xam ne yàlla rek lañ ko mos a jaamoo jaamu yàlla goo waxati ku dul koor mos nañ koo jéem a defal ku dul yàlla mos nañ koo defal ku dul yàlla waaye bi nga xooree jaamu nga yàlla jaamu yàlla goo xam ne mucc na ci ngistal am naa féq mënu ko kuy ngistal mënu ko boo xooree yàlla sant na la ko ngir bëgg nga mos xiif ngos mar boo lëgee bu nit ki xiifatee mbaa mu mar nga mën koo dimbale ne mosoon naa ko wallaay boo kooree moom tamit tabaarakallaahu jaamu nga jaamu yàlla goo xam ne mbooleem ñi yàlla mos a bind ci nit ñi aadama ba ci sayduna muhammad ñëpp jaamoo nañ ko yàlla ñëpp ko bokk ci jaamu yàlla ci kutiba alaykumu siyaamu ndax koor dafa métti bàyyi lekk bàyyi naan yàlla nañu farataal naa ko ci yéen ñu ne ko ya métti na di ñun rek mu ne déedéet du yéen rek kama kutiba alladina min qablikum moo tax kon tasbih bi lil fardiyati mais laa lil hayati ñu nag ñoom ni rooxuñ ñu doon kooree xamoon nañ koor waaye xamuñ weer ñun la yàlla jagleel ñi xam koor xam weer boo ma toppee suba ma sof ak yow li ma sos ak yow ci wàllu woowa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.